Ndeye Khady Ndiaye moom mooy borom Sweet Beauté moom moomee fan yi ñu weesu def na ab jàngat bu am solo ci dossier Sonko ak Adji Sarr génn daal di ciy addu di xamle ne boobule procès nañu ñaan yàlla mu bañ a am ndax bés bu amee dina nekk loo xam ni sénégalais yëpp dinañ ci am lu leen bett ndax boo oytuwul sax dina am ay nit ñoo xam ne dinañ ci xaru ñun nag jàngat biñ ci am mooy kàddu yi Ndeye Khady Ndiaye yooyu dafay gën a dëggal position bi mu am jëmale ko ci Ousmane Sonko waaye itam di gën a réconforter ñi nga xam ne ñoo di patriotes yi ki di Ousmane Sonko nag waral Ndeye Khady Ndiaye daal di ànd ak moom gëm ko c'est parce que dafa gis dëggu ci moom te ba mu dalee ñëw ca Sweet Beauté ba tey mosu faa wane benn ñàkk fayda boo xam ne war naa mën a tax moom muy waxal Ousmane Sonko loo xam ne nekkul dëgg ba tax na moom la mu wax ne boo moytu dina am ñuy xaru c'est parce que lii avocat wi Ousmane Sonko def nekkul hasard ñi nga xam ne dañ leen laaj à ce que ñu ñëw comparaître à la barre ki ñu ci gën a intéressé di Mamour Diallo ce n'est pas un hasard ñoom ñu daal di koy def ndax kii di Mamour Diallo bés bu Ndeye Khady Ndiaye wala Adji Sarr daal di addu ci li nga xam ne moom moo dox seen diggante gëm nañ ne dina am ay secret yu bëree bëri yuy wadd te bu boobaa dina nekk gàcce pour la République ndax ñi nekkee ci biir nguurub Sénégal bëri na ci ñu laalee ci dossier bi waaye il faut que ñu convoquer leen ngir ñoom seen ab kaddu mën cee jóg ñu xam mbir mi dëgg gi fu mu féetee moo tax nag nañu xippi suñu ay gët toog di xool bii lépp mbir fan lay mujjee ndax dañ koy classé sans suite wala boog dafay dem procès bu ci mënti am nañu xam ne sénégalais yi duñ leen may dara sénégalais yi duñ leen bàyyi ci lenn mu jàll ndax lépp loo xam ne rek dafa ñeel Ousmane Sonko jamono ji ñu talu nii sénégalais yi ñoo ko jëlal seen bopp en charge ndax dañ koo bëgg a protéger aar ko ndax nekk na koo xam ne il fait partie de l'espoir du Sénégal te moom ak ñooñ ñi mi àndal ñëpp ak sénégalais yëpp àndandoo liggéey dina tax dëkk bi daal di changer am naataange waaye itam liñ doon séntu 1960 ba tey ñu am ko moo di suñu souveraineté jëm ci lépp loo xam ne dafa ñeel suñu réew. mbokkee internautes yu AGT News abonné leen ci suñu chaîne saa su ne di ngeen am ay jàngat ak ay xibaar yu wér te wóor.